Chaabaan buñ ko waxee xel yi dem ca Njaasaan waaye xel yi demit ca njabootu kunti yi ngir taxawaay bi nga xam ni moom lañ ciy def seen diggante ak seen boroom. kenn ci biir boroom xam-xam yi dafa bind njëriñ ak wax ci li nga xamante ne mooy wird bi mu wax ni wattafaqu ala xayaatil qalbi li kulli man awradaha bil wadfi wa innaha tugni an il awraadi jamiiha li kaamilil fuaadi wa jaaza tarku saairil awraad li axdiha muxiddil ilal ayaat. maanaam dëppoo nañu ni wird bi nga xam ne mooy wird xaadiri képp ku koy def te sax ci di ko def nañ la ko joxe dafay dundal sa xol, dafay dundal sa xaw. mu teg ci ne wa innaha tugni anil awraadi jamiiha ni wird xaadir mën na remplacer wirdi yëpp wird xaadir mën na ko remplacer lépp loo doon jëlee ci beneen wird boo demee ci wird xaadir dinga ko ci am. waaye na wa jaaza tarku saairil awraat dagan na nga bàyyi wirdi yëpp ngir daal di jël wirdul xaadir yi. ci njëriñu wird bi ba tey lu ñu tuddee aqdu nikaax maanaam da ngay fasanteeg moom ak sëy pour wird bi mën laa nangu. loolu na boo koy def dafa am guddi yi ñu lay tànnal nga tànn guddi dimanche ngay tàmbale def xasbunallah wa ni'mal wakiil ci lim bi nga xam ne moom la ki la koy jox te lay wax lim bi nga koy def. laa ilaha illallah malikul xaqul mubin mu wax la lim ba. muhammad rasulullah sadiqul waadil amin mu wax la lim ba. laa ilaha illallah tunfi nifaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tuzilu shiqaaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tuxriqu tibaaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah tuddiu zulmata layaalin mihaq mu wax la lim bi. laa ilaha illallah sibaaqu sibaaq mu wax la lim bi. lii ne boo ko xasee ba def rek ci saasi yow da ngay nekk wali bu boobaa na yàlla dalay xamal lay am ci at bi ak lay am ci weer bi.